aane la lay jëfandikoo dégg nga wax li koy indil mbooloo yi ak li koy indil leneen du la ko wax loolu tax ñu naan ay xam-xam tarbiya ak nëbbu bu dee xam-xam bu sell da nga koy xamle lu tax bu dee xam-xam bu sell nga naan si kër leen yaa latif 129 taxaw leen ko waaw xam-xam bu sell la min allahi min allah ila allahi min millati l islam fi sabilillah dégg nga de loolu moo tax waaye bu dee yeneen i kay da nga naan yooyu kenn waru koo xam parce que am na tappale bu nekk ci biir am na lu nekk ci biir loo xam ne du la ko xamal parce que day am mbiru saay léeg-léeg ci biir waaw moo waral nag ñu ne la kon booy nawal al ulama borom xam-xam yi ngay naw ñu sell xam-xam ndax du képp ku jàng tamit jub du képp ku jàng itam leeru jikko daje ci yow waaw dégg nga kon yow loolu nag il faut nga nekk nit ku am itte nga bañ a nekk nit ku tayeel ndax boo amee xafla an zikrillah su ko bafee sa xol daal di wow te nit dafa war di tudd yàlla parce que tudd yàlla bi mooy tax sa xol dund ndax yonent bi nee na soo buggee xam kuy tudd yàlla ak ku du tudd yàlla nu mu mel mu ni mel ni néew bi tëdd ak kuy dund ñu ni boo dul tudd yàlla nooy mel ci jamono bi ñu ni da nga mel ni matt moom wow ci biir matt yu tooy da nga mel ni garabu gii am na ay xob yu wow am na ay branche wow mu ni noonu ngay mel ci biir garab gi noonu ngay mel ci àdduna loolu tax zikrullah ñëw ci jàkka ji julli ji ci la bokk mooy ni nga ñëwee ci jàkka ji nii zikrullah la ni nga toogee nii di déglu waxtaan zikrullah la da nga wax bi zikkar bi nag bi ci ëpp doole nag moo nga yor sa kurus di werd laa ilaha illa allah ndax afdalu dikr laa ilaha illa allah wa afaalu du'a alhamdulillahi rabbil alamin su ko defee nag ngay zikkar di wax astaghfirullah di zikkar laa ilaha illa allah loolu mooy li nga xam ni boo ko defee rek yow léegi mucc nga ci sàggan ak takassul mujj nga da nga mucc itam ci tayeel waaye boo sàgganee tudd yàlla rek di topp majaalis seytaan mooy jataayu seytaane yi te léegi mu commencé fi ne bu nu ñëwee ci ñaar fukki fan yi rek nga commencé majaalis seytaane yi nag commencé nag jataayu seytaane yi waaw korité gi spécial korité waaw spécial korité sera animé par Kumba Gawlo Seck étoile nangam yooyu gis nga leen majaalis seytaan door a ñëw li nga liggéeyal lépp ci majaalisu yàlla bi ci koor gi nan koo yàq ci benn heure kon loolu sàggante weesu ko mbokk yi fi ne li am solo mooy boo feesul dell ci laa ilaha illallah rek feesul dell ci zikkar yàlla rek looy déglu musique yow xaaral ba am yàlla ba pare jëfal entraînement la déglul musique demal soirée demal lii waaye nag bu mu bari xale nga doxal sa ndaw waaye bu ko yàq waaye bëgg a jël sa àdduna bépp yàq ko li xew ci quartier yi léegi naan sàngara tux yàmba ay xale yi léegi nu yàqu ëpp na yow bu njëkk sax da nga daan toog kii ay nu mu tuddati am ñax sax wala këyit mais xale yi léegi 14 ans 12 ans di muqi cigarette xam nga ne loolu ëpp na usine ñaari tali ñu ngi koy jooy lu dëgg ndax sàngara boobu bu ndaw boobu di jar 100 francs xaw ma gis nga ñum faray yàggul fan yi ñu ngi koy jooy Grand Dakar ñu ngi koy jooy Thiaroye yi ñu ngi koy jooy ah foo dem ñu ngi jooy loolu xale yu jigéen yi ndaw yi tox xale yu jigéen yépp léegi tox la ñuy def xam ne loolu ëpp na te am papa am yaay sa papa nekk ku baax sa yaay nekk ku baax ñu bàyyi la ci lu la neex ah lii ëpp na de loolu nga defe ni yàlla du la ko laaj ëllëg kon li am solo sàggante mooy waral loolu dégg nga kon xale dañuy fexe mu jor nono baayam xale dañuy fexe mu yor nono ndeyam kon yaayam na ko jàngal jikko yaayam na ko jàngal cawarteem dégg nga doo ko bàyyi ci lu ko neex ndax am na nono yoo xam ne dañ koy donn mais fokk ñu jàngal la ko buñ la ko jàngalul rek doo ko xam mukk kon boo tollee ca ndaw gëstul xam-xam mais xam-xam bu am njariñ nag xam-xam an naafi' boo xam ne bu am njariñ la waaye bul gëstu mukk xam-xam bu amul njariñ ñu àggalewaat ci saara wa bi ñu jógee ci qissa bi mu ni inna alladina amanu
inna alladina amanu wa amilu salihati inna alladina amanu ki gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu yàlla wa amilu salihat ñuy def jëf ju sell lahum ñeel na leen jannatin ajjana yoo xam ni tajri dana daw min taxtiha ci suufu ajjana ya al anhaaru ay dex zalika loolu leen yàlla di fay al fawzu mooy texe ga al kabir mooy fawzul kabir dégg nga de bu rëy texe gu rëy ngoog fawzul kabir yàlla nañ ko yàlla defal te loolu mutakabbirina yi ñun ñi nga xam ne bokk nañ ci mutakabbirina yi ñi nga xam ne ñu dañuy kabbar képp kuy kabbar rek fawzul kabir di nga ko am fawzul kabir képp kuy kabbar di julli da nga am fawzul kabir mais képp koo xam ne kabbaroo julliwoo doo am mukk fawzul kabir waaye gars yi nañu sàkk fawzul kabir waaye man de loolu laay wax bis mu ne yàlla nañu yàlla defal fawzul kabir waaye tamit ndax nit booy bëgg lu mu doon lu mu màgg-màgg yow del sàkku la gën a màgg lu rëy del sàkku la gën a rëy sàkku jour rek del sàkku la gën a rëy loolu nag pour nga xam ko mooy inna batsha rabbika la shadid sa jàppug borom inna batsha ni sa jàppug borom la shadidun dafa tar yàlla gis nga yàlla yàlla bu la nee niib billaay ci nga xam ne yàlla shadid la moo tax nga gis ni inna batsha baat bii rek inna batsha bi boo bañee paralysé yàlla na yàlla musal ci feebar bi ñàkk sutura gis nga feebar bi gën a ñàkk sutura mooy feebar ABC boobu mooy feebaru tension bi dégg nga feebar bu ñàkk sutura la yàlla na ci yàlla musal benn mag a koy wax mu ni jamono bii doom dee leen ñaan ci feebar bu ñàkk sutura bi fekk benn xaritam la seeti woon hôpital mu gis na moo mel ak coono ba mu ni ku yebu di ñaan feebar bii mooy feebar bi ñàkk sutura bi yàlla na yàlla musal ci feebar bi ñàkk sutura bi waaw bu dee yeneen feebar yi sax buñ ko koo sooxaale kenn du la defal dara ba nga xëy dee feebar bu nekk ci sutura kay moo gën feebar bu ñàkk sutura boo xam ne loo def dañ la koo defal booy lekk dañ lay sexal sooy tuur ndox dañ lay sonde sooy dem cabinet dañ la koy def boobu yàlla na yàlla musal lu ci booy sang dañ lay sang mu ni nag boo ko bañee inna patsha bii ngay bind 70 fois naan ko 70 fois nga koy naan ajjuma bi mujj nag ci weeru koor mooy ajjuma bii di ñëw ba ca topp yaakaar naa bu ma juumul mooy ajjuma bi mujj ci weeru koor ci la ñuy bind téere bopp bi metti ci la ñuy bind feebar yu bari ci lañ koy jéem a défendre yàlla ñaan ko nag balaa déwén bu nu fi feebar boobu daal mais boo bañee paralysé daal ci sa giiru dund moom inna batsha bi kese ngay bind 70 fois juróom-ñaar fukk yoon bisu ajjuma bu mujj ci weeru koor ci gannaaw tàkkusaan nga balaa timisa jot gaawal nag boo ko fàttee dem na bu la rëccee moom am nga problème mais nga def ko rek inna batsha kese suratul Bouroudj inna batsha rabbika la shadid moo tax inna batsha rabbika yàlla dafay jàpp du fàtte boo ko téyee mu téyel la sa siditi nga di ko yàlla téyel ma ko ba korog may deere bu benn sidit lompoñ na dëgër ni Cerno Muhammadu Rabbi bi ne woon njaj dem na ba am téeméeri at ak lu teg di ngénte radiyallahu anhu daan na wax ni lii billaay ku jubóog boromam rek ko am da nga wax bi moo tax yàlla dañu fi indi pour ñu dund dañ koy négocier ñaanu nu yàlla nag suñu yaram yi yàqu te mooy yàlla da koy def am na bakkaar yoo xam ne moom day yàq yaram rawatina dem ci jabaru jàmbur dégg nga yooyu day yàq yaram dégg nga fen day yàq yaram sàcc day yàq yaram naan sàngara day yàq yaram dégg nga bakkaari kabaa'ir yooyu moom ku yabu jéem ci góorgóorlu loo man dégg nga parce que fen moom du jàmbaar lu ñuul nga ni dafa weex xam nga loolu dafa ëpp am na loo xam ne nag wolof da koo bëgg a tuddee fen te du fen xam nga mën a nettali bokkut ak fen dégg nga fen mooy wax lu dul dëgg sos créé loo xam ne dara lu ci dëgg waaye nettali kay wa qiila wa qaala kay qiila qaala du fi jóg qul qaaloo yaquluuna qiila du fi jóg di ba ci biir téere fiq yi sax da ngay gis boo jàngee xalil
da ngay dégg may waqiila neef na waqiila dégg naa ñu ni boobu xam-xam wérul ñun daal xam-xam day teg ci lu leer xaala rasulullahi nangam waaye ay solo noonu yooyu gars yi wóoluwul ko waaw xiila ñu ne lu tax feeñalul boppam lu muy nëbbu boppam moom kay li muy wax su fekkee ni dëgg la na feeñal boppam kay dégg na déedéet yow kay na leer li nga wax foo ko déggee yow kay da ngay wax lu leer naññ lu nu mën a teg baaraam loolu la ñuy tudde nag riwaaya boo xam ni dëgg la waaye riwaaya boo xam ne moom dégg naa boobu déedéet kenn du ko waxtaane ku yàgg di waxtaane loolu rek bu yàggee nga fen bari na sax ay conférenciers yoo xam ne dañuy créer affaire rek yaa des saa ñu créer benn affaire boo xam ne dara lu ci dëgg boo ko dégloo xam ne lii yëpp ay fen ndax dëgg day dugg ci nopp jëm ci xol waaye bu dul dëgg da nga koy peese xam ni waxul dëgg li muy wax mooy jukkoo waaw loolu moo bari ci Sénégal mu ni inna ba'sa rabbika la shadid ndax innahu huwa yubdi'u wa yu'id yàlla moo nu sosoon démb moo ni dekkalaat te loolu laajoon nañu ko Seydina Ali radiyallahu anhu sahaaba laaj na ko ne ko yaa Ali lan moo tax ñu sujjóot ñaari sujjóot bu ñuy julli mu ni ko minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa xalaqnaakum minha yàlla da doon bind ci suuf mooy sujjóot bi nga sujjóot teg sa jë ci suuf mooy wane ni yàlla ci suuf la la bindee waaw dégg nga de wa fiha nu'idukum da nga wax bi bi nga duggee sujjóot minha nga jënnaat ca minha nga jënnaat ci biir suuf ñu delloowaat la fa rek mooy ñaari sujjóot minha xalaqnaakum wa fiha minha nuxrijukum bi nga sujjóotee benn sujjóot bi mooy wane ni yow ci suuf nga ne woon nga toog mooy wane ni mooy bu la sa yaay wasinee ba nga judd ba dund sa dund boo delluwaatee ñu suulaat la ci biir suuf après nag ñu ndekkalaat la ci suuf mooy sujjóot mooy ñàkk julli erreur la billahi ku julli wul darajay rasulullah yaa ngi rey sa bopp képp ku la ni bul julli képp ku la ni bul julli nax na la billahi la ilaha illa même le chatan même ceux qui croient au chatan sax a des prières ñi leen di dund julli ñëpp xam nga ne prière danoo rax yàlla de ñii def naan laa ilaha illa laa teg ca leneen sant la yàlla leneen kay ba nga ne amul benn buur burul yàlla kay nga dugal laa ci leneen kay mooy woo yàlla mi ñu xam yàlla kay laa ilaha illa allah waxdaaniye muy tawxid laa ilaha illa allah nga teg ca nag muhammad rasulullah da nga wax bi loolu la nu miin waaye topp sa bànneexu bakkat topp seytaane li jaamu seytaane naan du ma jullee du ma nàngam billahi ku ko ci def di nga torop waaw te bala nga doon xam ni jullikat yi ñi dul julli ni leen di yàlla di alagi ci biir suuf boo ko xamoon ñoo ngi yéeféer yi wedd yàlla ñoo yem seen ruux du yéeg asamaan nitu yàlla yëpp jàngale nañu bu la yàlla wonoon ñi dul julli seen régiment yi ni ko seytaane iblis di fawe ci kaw asamaanu benneel da ngay gis moom la ñuy footballé nii moom la ñuy footballé ni ñuy footballé di organiser ay tournoi noonu la seytaane yi ci kaw asamaanu benneel yéegunu ci jaww ji lañu ne noonu la ñuy jëlee ruu ñu weddi yàlla ak ñi nga xam ne duñu julli te ne ay jullit lañu te duñu julli ñoom ñëpp noonu bu nu dee noonu la leen di yàlla di def kon mbokk yi nanu xam ne julli dafa am lu muy symboliser sunu diggante ak sunu borom mooy alaama bi bu di wax mandarga dëgg alaama mooy julli dégg nga wax bi mooy julli ñàkk julli erreur la mais nag seytaane dafa bari doole iblis yàlla na yàlla musal ci moom seytaane dafa bari doole bu leen ko jàpp seytaane moo am doole rek te ñun ñëpp mën na faqastal ndax àdduna moom weeru koor la ju weesul bari na ko départoon doon julli mu jëkku julleetul waaw kon loolu lépp tamit bu ko jàppee sa ngóora di nga déedéet bu ko jàppee sa ngóora del wax ni yàlla la baaxee rek ndax foog am ñu mu lakk foog am ñu mu duma yow nag ñaaral bokk ci ñi nga xam ne seytaane méngoowu leen istahwada alayhimu seytaan fa ansaahum dikrallah seytaane moo leen méngoo rek moom moo jël rek aaki moo leen waaw moo leen méngoo ba ñu fàtte yàlla ndax seytaane ku mu def taxawus rek perte nga ndax indoo ni ki moom yàlla sa borom wa yubdi u mooy sos wa yu aidu moo ñuy delloowaat suuf si nu jóge woon ci suuf soosu la ñuy delluwaat
wa huwa moom yàlla alxafuuru alwadud mooy jéggalaa kon bàkkaar yi alwadud mooy sappaakoon ba yàlla wadud la moo tax nga gis fii alwadud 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 fi ne alwadud am na ñu koy zikkar 124 000 am ñu koy zikkar 124 000 wala nga zikkar ko 124 000 yi da nga koy diviser semaine bi nga zikkar alwadud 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 kan la nga ni alxafuur alwadud alxafuuru alwadud mais nag boo bëggee bayre bi nga bëgg bayre lool bëgg ñu coow la bëgg daal nga am bayre lool del zikkar alwadud di nga bari soppe lool nag surtout nag bu fekkee ni ku amul bayre jigéen la moom alwadud daal moom boo koy zikkar nii 124 000 di nga am soppe de wadudu am na ñuy zikkar nag yaa wadudu rek mun ngay zikkar tam alwadudu baax na alxafuru alxafuru alwadudu alxafuru alwadudu alxafuru samsul biraat la comme jant bi ngay mel zul arshil majid yàlla de mooy borom arash boo nee zul arshil majidu mu dellu ci arash soo nee zul arshil majidi mu dellu ci yàlla subhanahu wa taala moo tax boo commencé masque suuf mu dellu ci yàlla soo nee majidu mu dellu ci arash dégg nga kon yàlla boroomu tedd nga la arasham yu piédestalam yaa ngi dégg piédestal bi ak centre de démarrage xam nga kursi yi mooy centre de démarrage arash mooy piédestal yàlla nag toogu fa il faut loolu ñu xam ko ndax yàlla bu fekkoon ni dafa toog ci chaise bi kon kay wasi'a kursiyyu samaawaati wal ardi du mën a nekk kon tey ku toog ci photo yi kay ku toog ci kursi yu kay fii ndax di nga gis ci ginnaaw ñu ne la wasi'a kursiyyu samaawaati wal ardi ëpp na yàlla kat ñu naan ci ab chaise la toog wasi'a kursiyyu samaawaati wal ardi waaw dégg nga de faalun lima yurid dafa kon la moom yàlla lu ko neex lu ko soob rek mu def faalun lima yuridu yàlla bi nga xam ne lu ko neex lay def nag kooku doo ko ñaan yow li la neex man de loolu laa koy wax bis bu ne yàlla lu la neex def waaye man itam may ma li ma neex waaye boo ko waxul du baax de yàlla may ma li ma neex faal lima yurid mooy def lu ko neex nga ne ko yow miy def li neex nag lu la neex nag man itam may ma li ma neex xam nga lu mu doon kër gu rafet lu yaas daa metti sama këru papa gi dafa xat benn néeg laa fi am waaw dégg nga am de faalu ma yurid may ma lu ma neex mooy nga may ma ay soxna bu dee benn nga bëgg choisir nga ni benn bu baax te mat lépp nag mun a am doom taaru mat lépp waaye benn bu manqué nag foog nga wut beneen bu ko fàttali nag la manqué ca benn ba dégg nga may ma lu ma neex oto yi neex yi dégg nga xam nga oto sax léegi gars yi dañ koy tudde neex nee naa mate lu ñuy lekk xam nga ma ne oto yu tooy yi kay lan war a wax tooy nga am ci oto yu tooy yi dégg nga am ci jongama yi doo ko tudde neex nag waxal am soxna yu baax yi dégg nga lépp rek faaluma yurid daal comme mooy faaluma yurid daal may ma man daal maa uridu nga wax li nga bëgg jeex na yàlla mentionné ci weeru koor gi xam ne diw kat ba mu nekkee ca jàkka ja wala ba mu naafilaa ba pare wax na soxlaa mooy lii ñu jox yàlla malayka yi jàllale laylatul qadr mi ngi ñëw te ci la ñuy noté lépp waaw bu mu la rëcc bépp guddi ci koor gi laylatul qadr la waaw waajalal sa bopp bul bàyyi dara nopp yi sax barki dem am na ko may waxal di ko woon yu déglu ma naan man de sama nopp yi daal am na lu ci ne ma ne ko yàlla musul ci tëx waaw yàlla mooy la ngay déggatoo yépp bul bàyyi benn détail waaw feebaru po feebaru we feebaru tànk feebar mani la jëlal sa fooy nga bind li la neex yow li nga bëgg nga posté ko yàlla am de yàlla moom lépp la dégg malayka yi jàlle ko sa dossier dem bu ko defee ñu ni diw de lii la ñaan yàlla ni lii moom ndogal la moom dama koy natt xool ba xam nag am na pasos wala amul pasos ci man muy neex bis bu ne fu ma am foog kay ñu ñamal ko bopp bi metti bi muy yuuxu wooy ñu xool ba xam ndax bopp bi metti bi di nga julli wala doo julli yàlla loolu lay testé bopp bi metti rek nga baraale rek jullee te wóoto yow kay añ baa ngi ni dogal nga ni doguma déedéet bopp bi way metti am dogal nga ni ko déedéet doguma yàlla testé la
xool ba xam foog nag mu testé la ndax yàlla ne da ngeen a yaakaar ni yéen du ma leen testé nag da ngeen naan xaalu amanaa de wahum laa yuftanu foog ma nattu leen nag comme ni ne nattoo asaabul uxdud ñii niñ leen def am de buur bi mujj jàpp leen ñoom ñëpp bi nu demee ba seede gëm nag ni mu yàqal ko ñëpp la jël gas ak kàmm ba mu xóot lakk bu def safara taal ko ba mu tàkk ñuy dugal nit ñi di leen lakk ba mu am benn ndaw bu ëmb boo xam ni doomam ji mu ëmb bi ndaw si bëggee delluwaat dañu ko yaay lii du dara tàngoor bi seytaane moo koy demee bu ñu duggee dee seddu guy liir boobu ci liir yi wax la bokk ah kon loolu boo ko xamee yow war ngaa xam ne kon yàlla subhanahu wa taala mii ku am ak moom affaire lépp la dégg mais bi nu amee rasulullahi nag mu wàcceel nu fatihatul kitab waaye lu neex rek lan war a am ndax yonent bee tax alkuwunu yonent bee tax yàlla defuñu xeer ndax am na yenn njaalaw yoo xam ne ku ko def yàlla da daan soppi xeer ndax safa ak marwa xeer la woon woo xam ni Naa'il ak Isaafa ñaari immigré yu daje woon la foofu moo yoon fa yàlla ca Kaaba ga yàlla alag leen soppi leen xeer mi ngoogu ñii yàlla da leen di soppi garab waaye bi nu yàlla wàccelee fatihatul kitab bii ñuy jàng heure bu ñuy julli loolu moo nu dimbali tey jii ba yàlla alaguroo waaw kon kay lu neex lan war a mën a am nag yàlla na yàlla may ci neexi waay ah ndogu lu neex baax na ci de ndogoo yàpp baax na léeg-léeg de teel ko lekk ak a dëgër nag dégg de boo ko lekkee dafay baax yu neex yi daal sawaay moom la ñuy dund nag ku fi daw lu neex ba lor sa bopp boo nekkee xale de lekk lu neex ngir boo nekkee mag mu téye la xanaa xam boo nekkee xale doo lekk lu boo màggatee yaay paayi lax yooyu rek doo am doole kenn du la mën a opérer kenn du la mën a sappi biteel moo tax boo nekkee xale nag lekkal lu neex da lekk yàpp bu baax di lekk ginaar ngay bañ a wut nag ginaaru courant yi ngay wut ginaaru yu dëgg yi mooy ginaaru 3500 yi 5000 yooyu ñoo gën a baax yi courant yi presque maladie rek lay joxe day leen lekk ginaar yooyu baax na boo amee sa 3000 nga bañ ko jënd ay crédit ak ay kii jëndal ginaar nga ni am yaay wala nga wax sa sœur ni ko toggal ginaar ga ñu xool ba xam waaye yow itam yor say 5000 10000 dal fu mu gën a rafet rek nga dem jënd doo lekk ca loo lekk am na ñoo xam ne danañ toog gis nga bu nu lekkee pom nii ngénte la nu dem yendu fa bu nu lekkee banaan ngénte la nu dem wala ceet bu nu naanee gi njeer ngénte la nu dem di ñu xëccoo ci jàkka ji mbuusi ci njeer yeeg mbuusi beñe yi doo defarul sa beñe fariñ yomb na jëndal sa kilo fariñ nga defar sa beñe nga defar say beñe di lekk lu neex am déet ci barke rasulullahi suñu yaram yi di nay déggoo boo demee Gàmbi dañ naan nitu Ndakaaru yi ñoom macha allah Gàmbi yi de loolu la ñuy wax ay nitu Ndakaaru yaram wa day bees parce que dañuy dund da ngay lekk lu baax waaw di lekk lu baax yàpp fu mu gën a baaxee lekkal xale nga lekkal lu baax pour boo nekkee mag mu téye la parce que boo nekkee mag nag yooyu yëpp dootoo ko lekkati nag day wàññiku nag kon dundal fi nga war a dund nii sa ndaw moo gën nga bàyyi ba nekk mag bëgg a ndawlu sa yaram du ko fekke sa bët du ko fekke doo ko man parce que dépassé nga ko kon bi nga nekkee xale profitool ci sa ndaw yàlla li mu soxla nga jox ko àdduna li mu soxla nga jox ko nga xam ne da nga koy dépassé doo nekk mukk magum lëndëm waaw magum lëndëm yi ñoo bëri ci dëkk bi ku doxul woon ndaw saa yi doxuma woon sama ndaw paa yoruma woon xaalis léegi yor naa xaalis il faut que ma dabaatal loolu mooy mbir mi waaw mbokk yi nañ seetaat suñu bopp bu baax nag am déet ah kon suñu bëggee yàlla dimbali nu daal nanu jàngaat li mu wax ne hal ataaka hadiisu junuud ndax dikkalu la xew-xewu borom lël ba ñan la nga ni ña yore woon seen armée ba doon wuti pour faagaagali yorenti yàlla Muusa muy Firawna wa junuuduhu dégg nga de junuudu Firawna nag bokkut ak junuudu Zulqarnayni parce que Zulqarnayni wa junuuduhu xam nga am na secret bu nu tuddee Zulqarnayni Alexandre bi ne jullit ay secret mi ngi fi l'épée d'Améclès Améclès tamit amoon na épée am na Améclès boo xam ne épée boobu l'épée d'Améclès roi ba ko yoroon am na ci koo xam ne jullit la woon am na ci koo xam ne nekkul woon jullit nga xam yi ngi ciy gëstu léegi nag ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci yenn pouvoir yi àdduna yi yooyu la ñuy gëmloo nit ñi naa la kaay ma jox la pouvoir boo xam ni amul ci l'islam ma ne la l'islam pouvoir yépp ngi ci biir l'islam maa la wax loolu les 66 chevaliers qui gardent les 27 coffres de Dieu les 66 chevaliers de l'Irak
waaye yow yooyu yëpp yu nekk ci lislaam ni jàng ko ma ni la bu nu sonal xale yi ndaw yi ñoo xamul secret l'islam bi parce que mag ñi ko xamoon ñu ci bari deewaale leen ko seen bàmmeel yi jàngaloon ko seen i doom yaa ngi dégg ndax iñaan parce que ku iñaane sa ndono sa déewin ñaaw na ku la ni fii da nga fay sax ba faw li nga war a xamal sa doom ci lu baax teel ko koo xamal ndax loolu mooy jëriñ teel ko koo xamal waaye sa papa di mocc bët wala di bàcc nopp ngeen ni ci kër gi jigéen ñi kenn jàngalu leen ko daa ay xam-xamu noonu du benn xam-xamu noonu laa la wax waaw du benn xam-xamu noonu ay jat dong la waaw ñu ñaan ci yàlla mu jeex lii kese la bu dee damm noonu su dee leneen nag loolu mën nga ko jàngal ko say doom jàngal ko sëti yow xamoo kañ ngay dee xaar leen bu dee ñëwee nag yóbbu la bu dee ñëwee yóbbu la moo tax il faut xale yi tamit seen waajur yi jàngal leen xamal leen mbaax gu nu mën a am sa doom léeg-léeg nga toog ak moom comme ni ko sunu sëriñ si tedd si di defee seen xaas seen doom lañ koy jox du dëgg sa doom nga toog ak moom foo mu sa amee ñaan bu la sa baay joxoon te muy guddal fan tey rafetal nangam nga ne ko wutal kaye tey je vais discuter avec toi je vais intimité avec mon fils xam nga ki ma la tudde yow sama grand-père laa la tudde toogal nag ñu waxtaan wutal kaye mu yor kaye nga di ko wax sa maam bu jigéen waxoon na ma nangam sama tante waxoon na ma nangam bindal lii di waxoon na ma ko bindal baax na ni xale bi jël denc loolu la ñuy wax richesse loolu lay ndono waaye nga gis jur doom mënul nettali ci yow dara mënul wax ci papaam benn misqaala zarra mais loolu erreur la te ñu nu yaakaar ci wàllu yàlla ñoom defuñu noonu sëriñ yi ku dem sa doom doon la këru diine yëpp ku dem sa doom a fay toog te baay bi dina ko jàngal lépp la nga xam ne xamoon na ko dana ko def su ko mënul it dana ko fayal dana wut beneen xam-xam koo xam ne naw na xam-xamam mu yóbbu ko fa jox ko ne ko xamal ko xam-xam bi nga xam mu dolli ko moom ci li mu ko jox yow itam doo def noonu da ngay jël sa doom rek bàyyi ko noonu rek mel ni rek dan laa jox ab marchandise rek booy jël utiliser ba pare sànni ko li dal xale yi yëpp seen wayjur yi leen ko teg parce que wayjur du retraité ci doom aleykum salaam gis nga wayjur du retraité ci doom ba fii ba 40 ans bul bàyyi fii ba 40 ans laa wax bul bàyyi waaye xale bu amagul 40 ans nga naan mënuma ci moom dara ak mënuma ci moom nangam mais boobu mënul ci moom dara alxuraan mën na ci moom dara seetal imaam yi jiite ci jàkka yi tey bu nu nee département de Dakar ñaata imaam a fi ne xanaa doo demee imaam yi nekk ci jàkka yi yëpp di jiite kenn amu ci jubóowul ak yàlla ku jiite nit ñi ñeent fukki fan kooku waliyu la min awliyaa illah ku jiite nit ñi ñeent fukki fan ak benn yu dogul nga jiite leen ko tisbaar taxaway waliyu buy dox nga kooku lu mu ñaan yàlla faj waaw léegi nag yow noo war a def sa doom bi mel na noonu nga jàpp ci loxo ni tey ajjuma maa ngi koy jullee jàkka sàngam waaw imam diwee jiite nga wommat ko ñëw ba ci imam yëkkati sa addiya jox ko ndax sëriñ kat moom boo ko wokkul moom du la gersu da daan koy jox benn enveloppe bu duun mu ne la ñëwal kër ga nga añ si waaw dégg nga ñëw nga ne ko sama doom ji nag moo ma jaaxal waaw fu mu fekk xale lu jàmbur ñu teg ko mu jël ko waaw loxo bi daal man moo ma jaaxal si imam dimbali mu ne am na benn secret mu sama benn maam joxoon de suratul xaariya de boo ko jàngee ci loxo bi indi loxo bi mu jël loxo bi jàng suratul xaariya daal di bind dara jox ko mais day toog seytaane bi seytaane moo nu sonal il faut nga ni allahuma isbir fulaan ibnu fulaan ala insilaax xabaïs kal xamri wa nangam noonu la allahuma isbir da nga koy forcé kay ñaan yàlla bi sirri xayul qayyum isbir ya allah diw mii doomu diw ala insilaaxi surbu duxaan wa sijaayir wa xamru tout nga dog seytaane bi noonu la mag ñi doon def mais dooni ma xanaa imaam yi fi ne yëpp amuñu baatin nag loolu mënu ma koo gëm kon kay jullit am na solution ñun kay ñoo tàyyal rek yow nag bu fekkee ni wóor na leen am nga loo àndal te yaa ngi koy sentir sa papa xamu ko réewande la ko jàppe sa yaay xamu ko réewande la ko jàppe waa kër gi réewande la yow nga faj sa bopp nooy fajal sa bopp demal sa bopp ci imaam man kat bu ma tuddee sama wet gi daa am ku ci yéeg nangam la imaam ne la boobu du sama domaine xaaral ba boole laaj docteur Ndiaye imaam moom it jaamu ci yàlla téléphone docteur boole laaj moom docteur xool ko ni xool naa analyse bi mais kii gisuma ci moom dara
te ñoo seet affaire baatin nga xam imaam am na benn cerno bu mu xam ci jàkka ji mu ne la demal ci cerno diw nii rek la jeex na sa solution daal di faju nga am solution sa problème daal di faju nag mais loolu nag il faut nga di ko saytu ci sa bopp mais doo bàyyi yàlla gis nga yàlla yi kese da lay gaañ de yàlla bay sa tool yàgg nga koo dégg toogal fii naan nga gis nga gaa yi dañ lay raw ki toog fii sax ku ñëw mu ñaanal ko yóbbu yàggee gaa yi raw ko de yow bi toog ci taatu garab gi fii ku ñëw nga ñaanal ko yóbbu yàggee doo war de gaa yi dañ lay romb dañuy am léegi yow dootoo amati dara loo war a def jóg dem def ni noom waaw xam de bis dañu fekk la ci garab gi di la jox loolu